salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp ñu wax suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñu ci dalal ba tey Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te dinañ cher. di nuyu ñëpp di wax wa sallallahu taala ala seydina wa mawlana muhammadin bismillah. waaw ñuy ñaan ñi seetaan rek bu ñu fàttee abonné bës cloche bi abonné commentaire yi tamit ñu ngi ciy lire sëñ bi tey dañoo bëggoon ñëw rek ci ndomba yi nga xam ne moom moo fi tegu nii ñu bëggoon nga waxtaanee ñu si tëkku bi tas. waaw tëkku bi tas dafa doon ndomba goo xam ni fierté la ci man waaw du ni ma ci jotee wala la ma ca jot a def yëpp wala résultat yi déedéet daa doon ndomba goo xam ni jamono yi nga xam ne maa ngi koy door a am muy 2018 di ko door a takk résultat yi moyut fa ma ko takkee laa tàmbalee gis résultat yi kon sant bu baax da caa am nomba gi dafa dem ba àdduna ñëpp xamee ma ko te it mu doon nomba goo xam ni bu dul sax moom mii xam ne njariñam moom ëpp na di wax ci émission tàjjumaan gi ëpp na juróomi fooy xam nga loolu tey boo ko fi bëggoon détail day gudd waaye tey jii dina am njariñ yu ma la ci mosal gis nga moom mii tey képp koo xam ni takk na ko góor sañu ramas dana dund moom ba dugg ci biir xabroom incha allahu rabbi kenn du ko ramas te it képp koo xam ni suñu borom dogal na nga takk nomba gi cat liggéey bu bon liggéey gis nga mag ñi sax nee nañ buñ ko defee si ñam boo ne ko jàkk ak sa bët liggéey ba këpp ak bu mu mënti doon ak nuñ ko mën a defee moo xam dañ ko sóoraale moo xam te liggéey bi ñu def si ñam bi nga xam ne mbooloo moo ko lekk moo gën a jafee toj dégg nga ndax gémmiñ ñi dañoo bokkul dégg nga rawaxaani bokkul te it ma lay wax gis nga moom mi tëkku bi tas képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am ko nga seere juróom-ñaari gaw yëpp fu la neex demal fu la neex lekkel te fu la neex tëddal jàmm ak salaam képp koo xam ne bëgg naa am jàmm ci dundam ji fit na jëm nii moom mu jëm nee na ko wut ndax doon na nomba goo xam ni képp ku suñu borom dogal nga am ko tëddal di nelaw waaw dana la aar dana la dimbali ci yu bari gis nga juróom-ñaari rawaan yi mu àndal gis nga ndey ji juróom-ñaari doom yi mu boot moom mi doom yi mooy kasdahun yaxlasun fakkalimun shikaanun makkanun jamhun kalaw waaw moom mii tey jii ngay gis ëpp na nit ki di ko takk di sóor beneen kaaraange te nag gis nga am na loo xam ne daf cee am nomba gi gis nga kaaraange gi gën ci kaaraange mooy gi nga xam ne du tëj wërsëgu nit te nomba képp koo xam ni yàlla dogal na nga takk ko sa wërsëg du tëju xanaa kay ubbeeku la ñuy wax résultat yi moom dama ko bëggatul tudd sax waaw dama ko bëggatul tudd ndaxte dañuy ñaan yàlla ci mayee tuuti rek ñu dinañ jël am na ci benn jigéen ci Amérique la nekk gis nga li ci yàlla dogaloon mu ci gën a yéeme parce que nit ki da ko doon soxaree si bërëb bi gis nga ba mu jëlee ba am nomba gi ba takk ko ñetteelu fan bi la ndaw si dem xëy doon nettoyer taj ab vase maire bi boolee ko ndax ñoom dañuy dem di nettoyer maire bi ba mu ko boolee si lañ ko dàq waaw moom te nomba gi mag ñi neen képp ku la soxoree ab bërëb ak kum mënti doon ab dëkk sax kum mënti doon danañ ko fa génnee danañ ko fa def rajulun mu génn fa te doot fa ñëwati te li ci gën a yéeme tey jii ki nga xam ne dafa nekk ci société wala dépasse société am bëgg société bi taxaw mu am ko moom mi nomba gi xaw ma lan waaye bu mu sóorati lenn wala kenn mënal ko ci société bi dara gis na nomba gi moom it tey ji mënoon nga ko takk ci baaru oto bi fu mu romb moom jàmm rek dégg nga ndaxte bu dul dara sax moom jat yi mu njëkk a ànd ak moo njëkk a am doole waaw moo tax nomba gi fierté la ci gàttal fierté dëgg la sangat yi mi ànd ak sangat gi ci njëkk mooy dindi cat liggéey bu bon ak rab ak làmmiñ dégg nga sangat geneen gi ci topp képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo lépp loo xam ni ma ngi ko fekkoon ci yow mu doonoon ak soxoree wala ak liggéey bu bon da koy dindi ba mu set te ku la liggéey dee bañ na ko ba boo koy bind da ngay toog ci jaagum néew gis nga bant bu ndaw boobu may toog bu ñu toogee ba bind li ñuy bind am na ñu koy booleeg nag saabum néew waaye nag toog si jaag bi comme que moom la ko mag ñi daan jëfandikoo ba noppi raxas ko suyee ko saafara si képp koo xam ne sangoo na ko ku ko liggéey dee muy góor di jigéen di mag di ndaw mu doon it nomba goo xam ni
njariñam dafa bare am na ci cuuraayam boo xam ne tey cuuraay bi buñ ne fii nitu guddi dafaa nekk wala nga fay seetlu mala moo xam ne ñeme woo ko taal fa cuuraay bi waaw wallaahi danañ jëfaru waaw moom amul xaaral ma ñëw te cuuraay boobu mag ñi nee nañ képp ku ko suuroo lépp luy kort wala di nitu guddi du mën ci yow dara ba ilaa yow mi diin moo tax nomba gi kenn du ko takk ñu koy jàpp ci kort wala ñu koy jàpp ci liggéey mënul ne. di wax nag ñi nga xam ne nag tey yàlla da leen di nattoo rab yenn rab yu bon yi nga xam ne nag dañoo àndaloon ak say maam du la dal ba noppi nga bëgg a jël nomba gi rek takk tëdd déedéet boobaa dañ lay génnee rab bi ba noppi ñu doon di la jox nomba gi mën na jël sangat bu 60 000 bu mooy sachet bi seede yàlla gis nga kooku képp koo xam ni yaa ngi koy jëfandikoo dana génnee rab ak nu mu ko mën a fekkee ak lu mu yàgg si yow te sangat googu dafa waroon ñëw. waaw mais deuxième partie bi première partie bi jeex na mais deuxième partie bii ñu teg moom si préparation la nekk mënu woon ñëw. moo tax waaw ndaxte loo ci defar teewlu ko mooy gën yàkkamti ko. comme que nekk na si préparation noppeegut mënuma ko woon indi. waaye sangat googu li ci gën a yéeme tey nit ki bu ko sangatoo ak nu ko rab jàpp da koy baax ak li ci gën a yéeme tey fépp foo xam ne rab nekk na fa nga bëgg a toxal rab jarul sonn. mën nga jël sangat googu nga wis ko fa rab incha allahu rabbi du fa jaar te dootu fa tereene ba ilaa yow mi diini nag dégg nga rab dana ko daw donte sax kër gi kenn mënuñ ko woon jaay kenn ndax sangat gi dafa am lu ma la ciy jox misaal teewoon pël fii dafa am lu ma fi dal gis nga la nga xam ne mooy ànd ak sangat gi ba ma ko daggee benn la ci xaatimi rek ndaxte xaatimi ëpp na fukk benn la rek si xaatimi benn xaatimi ba ma ko daggee dem suy ko fa damaa tëdd gars yi ñëw dóorante bali tàmbale ñuy dóorante bal ba si yàgg rek ma mel ni damaa gestu rek yam ci ñoo xam ne ay garde rouge lañ ñu nekk si comme genre néegu ñax waaye ma ngi am ay turu yu si digg bi ñooñee ànd ak man génn sol ay bonnet rouge di ma jàppale ci xeex bi ci misaal rek laa lay wax de di ma jàppale ci xeex jour bi ma ko def la loolu am di ma jàppale ci xeex bi ba mu des ñoom ñooñu policiers yooyu seen chef ci misaal gis nga ba ma ko jubee day lox di lox génnee ab fetal wu ñuul kuk teg ko ci bopp bi dóor faatu pour rek misaal yàlla da xam nga boo yoree dara yàlla fa mu woon la ni baax na mooy daara ji ñuy waajal tabax nii loolu moo fa xewoon te kama ko jaay xamoon na ni looloo fa ne bu mënu koo tabax am na yoo xam kenn mënu koo wax ci caméra parce que nit ñi léegi boo waxee dara rek ñu waxee nen waaw te ndax duñu yéene moo des léegi ci réew mi waaw booy defar da ngay noppi waaw moo tax mënoo wax lépp sëñ bi xam naa dinañ ci ñëwaat ci yeneen vidéo parce que lii waxtaan bi suñ ko naree topp moo xam naa ne ndomb gi am na njëriñ boo xam ne nii waxtaanam du xëy ci benn émission ñuy wax rek gars yi nga xam ne ñu ngi seetaan bu ñu fàtte abonné si site si page YouTube bi ñu bës cloche bi numéro téléphone yi moom moo nekk noonu si écriture 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 adresse bi nekk fii ci benn brak ku ko soxla rek soo ko woo incha allah rabbi di ngeen jëflante ñu leen di jox rendez-vous ci suñu beneen émission